الفقه نفوس صلاح سيف زائر بلا خطا وقي همت سليمان بسر في المسيات كيما تخد زمام للرزيات همت سليمان بسر في المسيات كيما تخد زمام للرزيات همت سليمان بسر في المسيات كيما تخد زمام للرزيات عبدا لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجه للهدايا بالمبرات أمسات طيبنا سكي أميل لها وأول الميل قلبي للهديات وخاطبني بما يدعو لخلبتها وأسر الخوات بالرقيبات تورا ديني وتوليني جوائزا وتارة ليتولي بالبشارات لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأنها ذات مين في المقالات كانت مواعيده بالله مثلا وما مواعيدها خير الخيانات ليست دوني سوائل لا قد أردت دارا من بعدي وتداري بالمجدات ولا تري النوائل لا أدخلت دارا فيه وتنيرها من في المعونات فقلت أن لا إله من له يدخلني بجنان الهوى هورا وفيات هن الخوان اللواتي لا تكافئها سلمى mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di ñaanal ñëpp jàmm di jiital si ñaan gi Cheikh Ahmadul Muntaxa xalifa général de kullu murit di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudóos di wax ni kon ñu ngi ci wàccaay wu am solo am solo woo xam ni bu ko ñëpp xamoon kenn ku ne di nga ñëw ànd ak ñun def ni ñuy def ndax Serigne Touba rek la ñëpp di wër te ñi koy wër ak fu ñu ko mën di wëree barab bu ne jaar na fa waaye fii nu jëm tey de fu ko ci gën a yàlla ci Serigne Touba bariwut ci barab yu mag yee nga xam ni fi la góor yàlla yëpp amee seen garaat yooyee fa la Serigne bi di defar ba yàlla dogal ña nga xam ne ñoo ko doon yëkkati naan ko kaay di ko fii ndax nga tumuranke ñoo dem ba xam ne bu ñu ko fee jëleegut ñam fee defar ñëpp moom la ñuy doon tax ñi doon ko faa jëlee yóbbu njaareem foofu mooy fan mooy Thièyeen mooy barab bu sell bu tedd boobu nga xam ne fa la nekk ginnaaw bu mu jógee gànnaar 1907 ba 1912 ci biir loolu diggante boobu mu juróomi at yooyu la ni màggal ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha ci waaye si ndigalu Serigne Touba rek mooy ma nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha waaye ci kilifteefu Serigne Cheikh Mbacke Madina ànd ko ak mbokkam yi nga xam ne ñu bokk lépp di waa kër borom Daarul Muxti nga xam ne ñoo bokk lépp tamit moom mu fees fa dell ndax ka nga xam ne ci biir juróomi at yooyu la fa xew bokk na ci soxna Faati Isa moom di waajuru maam Cerno borom Daaru moom la fa Serigne Touba wóolu mu ñëw mu denc ko fa dugal ko ci bàmmeel wax fa wax joo xam ni fudul Poroxaan doo Thièyeen doo ko dégg fenn muy loo xam ne dafa wax ni ku fi ñëw di nga ma fi fekk waaye boo toogee tuuti ma fekk la fi muy pàkk bu laab doo leeku ca nag moom si jëmmi boppam juróomi at jam fa def mu ne wàcc naa fi junni kaamil ci sama làmmiñu bopp te bokkut ak mbooloo ma lan fa doon defee waaye nag doon barab boo xam ne loo xam ne buñ ko bindoon téere képp maanaam defarug yoon yëpp mën naa nekk ci barab boobee ndax foofee ànd na fa ak mbooloo waxuma biir lam fa nekk waaye ba mu fay jóge képp ak lam fa nekk defar na fa defirin woo xam ni képp ku di am murid di ca xalaat rek ci siraatal mustaqim rek ngay tege ndaxte delloo na leen ci ak jaamu yàlla ndax lan wax na fa ko rek ba mu fay jóge ni leen dee leen jaamu yàlla dee leen jaamu yàlla dee leen jaamu yàlla dee leen julli te di ko def ci ak laab te di ko def ci mbooloo kon digle na foofa loolee foofee tamit
la defe woon nit ñi ay gor mu yar leen fa yarin woo xam ne képp ku ko yaru foo àndeek mbooloo ngeen di ut yàlla di nga jël di nga ko yéene jàmm juraaw ji nga yéene sa bopp ndax foofee lan waxoon ni daana am na ndab loo xam dañ ko tudde woon ndabul gor yi muy ndab loo xam ne buñ ko tegee juróom-ñaari ci sukk te la sa nekk régut kenn te bu juróom-ñaari jógee mu des loolu mooy lan kenn ku ne def ko yéene sa bopp ca yoon woowee tamit lan wax ni nit dab na ko di laajte ak nit am ku ne ko daa gàtt te ñuul mu ne ko boo ko dawut ba jégglu ko bul ma topp barab boobee tamit foofee la defee puuru mburu boobee nga xam ni wax nañ ci histoire ne Cheikh Issa Diène moo ko def te ñu xam ne nawet avant loolu barab booba la taxoon yóbbu ko fa du woon barab ba daa féexoon ñeex rek déedéet fu ñu ko mas yóbbu dafa tàng jër metti waaye bokk na ci barab yi gënoon a dansé am na ñu wax ni sax géej gi ni wax sax li muy dansé das jàpp na ne barab boobu fu ko gënoon a dansé mut àggoon na ci ak dansé te ay xeex yoo fa amoon avant sëriñ bi ba tax kenn mënu faa nekk ak maanaam dundinu metti jamono dara jigéewu fa loo xam ne nit mën na koo jariñoo tax ñi tànn ko ba xam ni biñ ko yóbboo gànnaar la taxoon yóbbu ko fa ña taxoon lan bëggoon mu toppee ko ñu ñaa wëlbati ko toppee tax ñu indi ko fii ak métti akuk wéet akuk tàngaay ak barab boo xam ne demoon na ban wax ni taw sax bu ko defee ñax du sax loola tax ñu yóbbu ko fa ngir bekkoor da utal ko fa titre foos ngir du mën a génn foofee di fa sos ay dëkk ndax wéetaay ba tar loolu lépp maanaam ay métit la waaye nag foo xam ne bu masaana taw nawet ñax du fa sax bi fa sëñ Touba ñëwee sëñ Touba bi mu ñëwee suñu borom daa dundalaat suuf sa waxuma la sax nawet waaye noor ak nawet lépp gàncax lépp day am dara manqué tul nga xam ne buñ taxawee fii sax di wax duñ gaaw a dem ci yéen ndax foofee ñu jëm foofee nag mooy ci yéen Jolof kon xam naa ñu wàcce foofu kàddu yi ndax bu ñuy wax nga ni li ci yéen ak fa nu jëm ku ko xamoon daal moom lu mu la bett sax di nga jéem a dem teg sa tànk sa suuf soofee ndax suuf soo moom suuf su barkeel la soo xam ne suuf gënu koo barkeel ñi dafa see sang bu tedd boobu nag Serigne Cheikh Mbacké Madina di ñaan suñu borom dëbb ko kàttanu gudd fan ak wér gën ko fay yàggal lool suñu kanam moom njaboot gépp ak dongay te suñu borom defal nu teraanga ak tawfeex ki ndimbal yow mi nga xam ne yaa yore site bi tamit suñu borom yokk ko ba nga yëg ne yokk na barke suñu Tuubaa xasida yi te rafet naan si njortu jërë ngeen jëf wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu aslamtu lillahi rabbil alamin bima muhammadin khayri man wala wa man yati ومن
كلام وعين كل أوقات ومن تغيرها وللخير هدى ومن جميع الرزايا والخطيئات محمد ذكره أنسي ومرادي ونور قلبي وداعي وراحتي وهو رجائي في الدارين يحضرني عند النار والقبر والقيامات وهو السميع الذي غفار يغفر لي بجاه كل عصيان وزلات وهو النسيح الذي رحمن يلطف بي بجاه ويقيني من قرورات وهو النسيح الذي رحمن يلطف بي بجاه ويقيني من قرورات وهو الرسول الذي مولاي يوصلني بجاهي ويقيني من عتاباتي وهو الكريم الذي باري يكرمني بجاهي ويقيني من إهاناتي وهو الوكيل الذي منان يسعدني بجاهي ويقيني من سخاواتي وهو العلي الذي حنان يرفعني بجاهي ويوليني العبادات وهو القوي الذي حالي يؤيدني بجاهي ويقيني من مجداتي وهو البشير الذي هادي يبشرني بجاهي ويقيني كل هماتي وهو الذي بر يميني ويكلوني بجاهي ويقيني من مضراتي وهو السقي الذي رزاق يرزقني بجاهي ويقيني من فضيحاتي وهو النذير الذي ولي يعلمني بجاهي منه أسرار الخفيات وهو المربي الذي لا شك يصرفني عن الهوالق طرا والرزيلات وهو المربي الذي لا شك يصرفني البريات وهو الملاذ الذي
ينفق نفوس صلاح سيف زائر بلا خطا وقيد